dañuy wax ci ñetti nit ñi nga xam ne police jàpp na leen police nag ma nga leen jàppe ca Kolda jamono gi ñu ngi seen ay loxo ñu ngi ci loxoy police ca Kolda ca fa ñuy wax Gadapara ab localité boo xam ne da fan yee ci ginnaaw déggu ngeen ma leen doon wax ni ay nit dañoo dugg ci armère yu fa nekk wax nañ ne bokk ay nit dañoo dugg ci armère yu fa nekk daal di koy sulli ci xabaar yi déggu ngeen ma waxoon ko ginnaaw bi nag police ubboon na ci enquête ngir gëstu ñu def lu ni mel ñu dëkk ca village boobu itam ñoom itam dañoo taxawaloon nag benn comité de veille di bàyyi xel daal surveiller ak itam xam dëgg-dëgg daal ñen ñu def lu ni mel ñoom ñi nag am na benn boo xam ne dañ koo jàppoon xaw tuuti sax ñu daal di koy teg fitna burul woon ak gaawu teg ñi nga xam ne ñoo di waa police ñoo ko sauvé mais koron daañu ko fitnaal bu muy tuut sax mën naa métti ci moom lool moom nag daal enquêteurs yi jàpp nañ ko waaye nag moom daal li muy wax li nga xam ne daal wax na ko enquêteurs yi daal nekkut lu dal xel ci ñoom ba daal téye nañ ko deuxième personne bi itam nee daal moom jàpp nañ ko ne nag moom nee na Louga la jógee daa ñëwoon foofu ci Kolda ngir faju waaye daal moom mii li mu wax dëru xel enquêteurs yi ba ñoom sax enquêteurs yi dañoo mujjee ànd ak moom dem ca kër ga mu loose fa mu dëkk ba ñu demee daal ci ab salle de bain gis nañ fa ay mbir yooyu gën naa tey seen xel ñoom enquêteurs yi daal ne moom mii kat boo xefee lii xew loxoom taq na ci troisième personne bi itam daal moom itam lépp loo xam ne daal luy indice yoo xam ne daal mën naa firnde daal moom mii loxoom taq na ci itam daal maanaam daal lu ko taqal moo gën a jege lu ko satal ci mbir mi ba tax nañ ko ñoom ñett yi ñëpp kon jàpp nañ leen ci lu ñeel ñetti néewu ya wala bokk ñetti bàmmeel ya wax ne daal wala bokk bàmmeel ya ñoo xam ne daal sulli woon nañ ko ca Gadapara nekk ca Kolda